waaw loolu dëgg la. Franc gi noonu. waaw wallaay dëgg la. ñu ngi noonu. mais Franc tey lu tax nga ñëw. mais Franc tey lu tax nga ñëw. ay adversaire am lañ. non fi dafay war a ñëw. ah. mais Franc lu tax nga ñëw Franc. Voilà, bu def noonu François waaw mais Franc tey lu tax nga ñëw ñu ngi doon champion la doomu Parcelles la yaakaar naa tey ma seen taw ci yow ak ñi nga xamante ni mooy Sa Thiès Franc ngi doon dugg ay Franc doon si porte bi ay Franc ngi noonu ñu bëgg tee si porte bi ay Franc ngi noonu Franc ngi noonu ay champion la mi ngi noonu moom Franc boy